Salam guys, maa ngi leen di nuyu di leen ziar maam Mor la from Baay Mora studio. Comme ni ngeen ko xamee gëjoon nañ def ay tutoriel du woon dara lu dul nekkoon ci liggéey bi ak ay projet personnel loolu moo taxoon ngeen gëjoon ñu dégg mais sachez que suñu xol ak suñu xel yëpp mu ngi woon ci yéen ñu ngi leen di sant bu baax tamit di leen gërëm ndax gis nañ message yi ak commentaire yeeg yëpp mais suñu xel moom mësul jug ci yéen ba tax na loolu moo taxoon man ak sama équipe ñu nekkoon di liggéeyaat ci tutoriel yi. kon pour ngeen bañ a rater dara ci suñuy information n'hésitez pas ngeen abonné ngeen partager aussi parce que chaîne bi loolu moo koy dooleel abonné leen bu baax a baax comme ça ñu ngeen mën ñu inciter à ce que ñuy def ay yeneen tutoriel yu bëri. donc ci tuto tay bi dama ñëwoon indil leen benn technique bu ñuy wax Levitation photographie mooy maanaam ngay def photo bi mel ni nit ki day naaw ci kaw air bi alors que dafa am ci benn fu mu toog wala fu mu tëdd kon léegi après l'intro ñu dem ci tutoriel bi. léegi comme procédé bi boo koy def toujours da ngay fixer sa appareil ci benn trépied déjà trépied bi nag challenge bi mooy da ngay def de telle sorte que du bouger trépied bi warul bouger léegi boo ko fixé li gën sax nga photowee ak télécommande si possible nga utiliser sa télécommande appareil nga photo comme ça appareil bi du bouger ce qui fera que yow li ngay photo yëpp même composition lay yor ak même cadrage comme ça après booy monter du doon problème. léegi aussi comme objet bi ngay léviter comme bu fekkee da ngay utiliser personnage si lii bi ci photo bi ngay bëgg a def lévitation il est important que nit ki yére bi muy sol mu nekk genre yére boo xam ne fi ngay tëdd wala fi muy nekk bu mënee am tuuti espace comme fii ni ngeen ko gisee si bëriga laa tëdd mais da ngay gis ne côté bii nii yére bi mu ngi feeñ lii nag c'est important ci booy def lévitation parce que bu fekkee defee nga ko nii mooy gën a yomb boo détouré après kenn du xam ne ci am nga ci loo tëddoon mais bu fekkee da nga daf ci tegu nii comme par exemple bu fekkoon fii supposons dafa tegu ci bëriga bi carrément kon après boo koy détouré mën na compliquer un peu bon comme ñu bëri ñu ma ko doon laaj pour ma utiliser version Photoshop bu français léegi version française bu Photoshop laay utiliser bii mooy version Photoshop CC 2022 bi waaw xam naa tey moom tuto bi du nekk tuto débutant quoi ça va aller vite parce que je me dis que aspect yu bëri maîtriser ngeen ko ba pare du coup aspect côté bii nii dañuy njëkk a teg image bi nga xam ne mooy image flat bi mooy image bi nga xam ne amul dara donc dañuy importer suñu image bi nga xam ne amul dara bien vrai que maa ngi feeñ fii mais après dañ koy dindi quoi donc léegi nga importer nag yeneen image yi nga xam ne moom ngay utiliser léegi nga importer yeneen photo yi nga jot a jël yëpp donc soo fi pratiquement ay dënd yu bari laa utiliser teg leen ci ay différents pour teg leen ci ay côté yu bari quoi pour que li ñuy aspect bi ñuy bëgg a wane mu mën a naan donc déjà présent damay renommer fii nii tam 1 bon image yi xaar foog ma xool déjà ban moo ci waa bii de je pense que moo gën a expressif comme tànk yi jëm na ci kaw waa bii yeneen maa ngi jël entre bii daal ak bii entre bii ak bii mais foog naa bii moo gën a intéressant vu que fii tànk yi jug nañ ci kaw quoi te am nañ aspect bi côté bii nii parce que fii moo ci gën a am importance fi nit ki di tëdd noonu parce que foofu mooy jaay effet bi quoi donc xaaral ma doon ma bii def ko personnage naa ne fii nii de ni ma leen jëlee attends waaw bii foog naa bi mooy lii parce que ni may téyel lii bi tamit da ci jouer quoi par exemple comme bii nii ay pas bi waaw comme bii sama loxo yi dafa dugganteeg lii bi de trop du coup mën naa ko dindi sax mais après liggéey bu metti lay jël donc au lieu may utiliser boobu
léegi bàyyi ma utiliser bii nii moo gën a lii léegi kon mën naa dindi bi tam tam 3 boobu ok waaw tam 4 léegi fii nag comme renommé nañ lii ba pare fii moom amul lu jaabul quoi li ñuy def lenn la rek mooy image yi nii la ñuy détourer tam yi léegi détourage moom je pense que defoon nañ ci tuto complet donc mën ngeen duggaat ci tuto yi ngeen xool ko foofu noonu léegi kon outil plume la ñuy utiliser comme d'habitude léegi détourer lii yëpp tam yëpp donc xam naa fii dama koy gaawal bi ko defoon nañ ko ba pare mën naa commencer détourage bi fait bon détouré naa ko ba pare léegi kon comme niñ doon wax rek def muy une sélection fii nga def ko 0 après dem ci outil de sélection ci nii soit outil rectangle wala lissage outil lasso du moins outil lasso wala outil sélection rapide après nga dem sélectionner et masquer donc nii quoi léegi fii nga def ko 100 toujours damay préférer liggéey ak boo xam ne dinaa gis fi may liggéey quoi par exemple bi day gis ne loxo bi moo fi des léegi nga xool nag sa ay réglage donc rayon bi mën naa ko yokk tuuti lissage bi aussi tuuti contrôler contraste yi ma génne ko nag pour mu am contraste carrément foog naa c'est bon noonu sélection ma def nouveau calque de masque de fusion waaw nouveau calque avec masque de fusion quoi pour mu masquer ma li ma jot a liggéey donc boo xoolee léegi xiin bi rek moo fay des quoi dund bi rek moo fi des léegi fii nag dafa am sama loxo léegi kon li may def mooy ma def nii ma convertir que en objet dynamique léegi partie bii nii sama loxo bi fi mu nekk partie boobu laa war a dindi léegi kon mën naa def nii ma créer beneen bi ma def nii ma def fii tous les calculs quoi pour copier ma sàcc pour mën a éliminer partie fii donc nii rek aussi simple que ça et puis mën naa utiliser outil ombre bi copier nii ay je pense que c'est bon comme ça de soxlawul muy lii trop parce que loxo bi rek lañ bëggoon dindi quoi te dañ na léegi peut-être côté bi si baneen côté bi ne si suuf na la waaw su ma désactiver calque bi waaw fii dafa amoon benn cat tuuti côté bii nii léegi cat boobu peut-être laa si dolli rek mooy côté fii nii amoon na benn cat léegi loolu moom pour loolu c'est simple xam naa mën naa copier ci bii ay mën naa copier fii nii ci benn partie léegi def ko ci ginnaaw nag mën naa ko gën a tuuti sax mu def ni wàcc gën a wàcc nii mu neexee sax def ko ni mu gën a mel ni luy wàcc noonu pour jaay effet bi tuuti quoi donc waaw voilà donc pare nañ pour premier tam-tam bi pare nañ fii lañ doon détourer bu ma neexee ma dindi ko comme mën naa ko fi baax ok dama ko fusionné pour gagner tuuti parce que Photoshop calcul lu muy gën a bëri rek après sa RAM bi day gën a diis sa machine bi day gën a diis quoi pour booy liggéey bu gaaw
donc xaaral ma détourer personnage bi ñu ñëwaat. Bon ci Photoshop aussi j'ai oublié de le dire, comme Photoshop bu bees bi nii am na outil bu bees mooy outil de sélection d'objet. Parfois mën nga utiliser mu gaaw comme parfois mën nga utiliser mu bañ a gaaw. Parfois nag man dinaa koy utiliser léegi da ngay sélectionner après toog xaar nii quoi, xaar mu dem. Bon comme fii nii lii bi dafa uniforme donc mën naa ko utiliser fii nii quoi, déjà instant yi sélectionné na ma ko de manière efficace. boo xoolee waaw daanaka amul perte de pixel. Bon bu ma diiree que bii mooy manière bi gën a yomb quoi, donc comme fii même objet bi la rek pour man du metti, kon mën naa def ni ma utiliser liggéey gu tayal, parce que je me dis que yéen ñëpp comprendre ngeen outil de sélection yi, kon jarul ñu si ñëwaat quoi. Donc moo tax ma utiliser ko, mais bu fekkee liggéey bu sérieux moom man plume laay gën a utiliser. léegi nga xool, mais n'empêche vérifier bi da si baax quoi, parce que comme fii nii déjà am naa fi ay perte de pixel yu ndaw, donc danga koy war a lisser ba mu normal. mais comme même benn background la moom je pense que du metti quoi. ok kon ma def sélection de masqué, léegi automatiquement da ngay gis ne yaa ngi image yi mu ngi jël forme quoi. léegi mën naa zoom ñu xool, automatiquement da ngay gis ne image bi jël na forme. léegi fii ma def ko nii, léegi fii mën naa mémoriser paramètres yi, comme ça su ma ñëwaatee rek même li ma defoon rek laa may defaatal. suñ defee ok nañ gis automatiquement image bi mu ngi jël forme. léegi ñu continuer ci deuxième tam-tam bi tam-tam bii rek lañ ci soxla, mooy partie bi. léegi je pense supprimer naa, léegi partie bi fii nag fii laay lii rek, comme partie bii nii moom laay dagg couper ko après coller waat ko quoi, mooy partie bi. ok xam ne ñoom ci ginnaaw film bi la ñu nekk après. ok léegi bii nag ci ginnaaw personnage bi laa koy teg pour mu mën a intéressant. fii soxla ma ko waa personnage bi mën naa ko dindi, donc am na ñaari xiin fële yu tegu na. léegi bii laa doon wax naan dama ko bëgg a utiliser waat. léegi bii moom damay changer lii bi rek ak hauteur bi laay changer, angle bi ak lii bi nu tuddati sax largeur bi pour changer ko carrément. léegi kon hauteur bi ok benn laay dëwër fii, après ma utiliser waat ko ñëw def ko fii, mais côté bi su ma ko fii def waaw hauteur bi toujours foog ma def ko mooy 100 du moins, comme ça ma def ko nii mu xaw a yaatu nekk ci kaw. léegi nag comme nii mën naa ko def nii, après ma utiliser flou gaussien, soit flou gaussien wala beneen flou rek, mais je pense flou gaussien bi mooy gën a intéressant. ma def ko nii carrément ma xaw flou rek, parce que en photo aussi technique bu photo yi dañ koy utiliser lu bari, mooy biñ doon def. kon bi mën naa ko éliminer, kon bii moo des ak jëmb bi, donc bi je ne pense pas que ça si dinaa ko détourer, parce que dama doon bëgg lu yomb quoi, di xool ndax su ma defee nii
léegi utiliser lii bi kese voilà kon lii mooy importance utiliser bii jaruma koy détourer li mooy importance comme li ma leen doon wax trépied bi nga bañ ko déplacer parce que boo ko déplacer rek après day am problème léegi comme bii nii jaruma koy détourer parce que utiliser naa même lii bi bon léegi kon ok léegi ñu dem ci bi dernière bi mooy jémbe bi bon jémbe bi nag comme pratiquement bi fii laa ko photoé kon jémbe bi foog ma changer angle bi ma koy liiwee mais c'est pas méchant parce que bii nii comme fële laa nekk léegi jémbe bi xam naa dama koy indi nii côté bii nii toujours ak outil plume ma détourer sélectionner masqué mais comme li ma leen doon wax ok léegi kon ci ginnaaw personnage bi laa koy teg pour mu mën a lii waaw ma teg na la dañ ko yéege tuuti ok boobu tamit mën naa ko utiliser waat léegi ma lii ko convertir en objet dynamique léegi boo ko convertir en objet dynamique c'est pour boo koy zoom image bi nga mën ko zoom sans problème quoi ngeen xamee ko noonu parce que boo ko deful objet dynamique boo koy zoom après mën na la créer ay problème ay léegi booy lii waxoon naa leen toujours dangay appuyer sur shift comme ça booy yokk wala ngay wàññi mu mën a lii quoi parce que boo ko defeewul noonu rek après mën na la créer ay problème ok mën naa ko teg na la nga xam ne day mel ni lu xaw a sori noonu nekk ci air bi di naaw noonu nga wàññi opacité bi tuuti nga xam ne day mel ni ku génn environnement bi quoi te kon am nañ lii donc je pense que lii rek lañ ci soxla woon na waaw bii fii laa ko bëgg a teg aussi donc bii tamit dañ koy xaw a daagal mu xaw a lëndëm tuuti léegi comme am nañ lii léegi foog ma xool image boo xam ne voilà comme partie bi image bii nii mën na ma dimbali bi nga xam ne partie bi parce que partie lee laa bëgg mu dañ mooy light bi donc mën naa utiliser image bi léegi ma def nii def ko en noir quoi mu noir léegi nga xam ne partie bële rek laay éclairer partie bi xam ndax yéen a may suivre léegi nga xam ne léegi voilà nga xam ne léegi fële rek lay éclairer quoi mooy fi lënd fi ma lii woon noonu fi ma tegoon lumière bi xaaral ma masque yi comme ça nga comprendre xam nga image de départ bi lii la woon léegi lumière bi ak man dama bëgg a nëbb sama bopp quoi léegi moo tax ma utiliser image boobu léegi mën naa def nii léegi xaw ko def nii léegi nga xam ne côté bi dina xaw a lii ma nëbb côté bi nga xam ne au moins dina am image boo xam ne dina normal léegi je pense que nii c'est bon léegi su ma delloowaatee yëpp kon lii lañu am bon léegi mu des partie bi fii dama ko fàtte woon partie bii nii mooy personnage bi ani personnage voilà mu ngi nii léegi kon fii tamit foog dama ko fàtte woon dindi quoi donc mën naa def nii wala baa ma utiliser outil plume ça va image bi homogène na parce que image bi moom bu homogène rek après ça va léegi kon li ñuy dese xanaa image bi laa bëgg mu lëndëm donc mu lëndëm outil courbe laay utiliser damay dem fii nii utiliser courbe directement
bon li may def nag fii je pense que jàngoon nañ ko moo tax du ma attardé wu carrément ci yii nii mais damay jàpp ne def xamoon nañ ko rek jàngoon nañ ko quoi nga xam mu dugalaat ko fii ok donc dama bëgg a wàññi luminosité bi ok léegi ma def contrôle alt ba signe bi changé ma def ni nga xam ne day tegu comme tamit bu ma duggee ci lii bi fi mu nekk mën naa ko defee fii directement bii nii nga xam ne xiin bi rek lay concerné quoi léegi comme image bi actuellement lii lañ am waaw ma def F nii comme ça ngeen gis image bi rek actuellement lii lañ am léegi dañ koy jéem a retoucher ba image bi gën a nice quoi donc waaw image bi fàtte woon naa bii tamit foog ma def ko comme nii mën naa utiliser même courbe bi defaat ni ma defoon image bi bon léegi dañuy fusionner calque yëpp léegi pour fusionner ko ñu def contrôle alt shift E pour mën a fusionner lépp quoi calque yëpp léegi ñu démarrer retouche vu que actuellement image yi lépp defat liñ soxla woon effet biñ ci soxla woon def nañ ko léegi je pense que li des léegi rek mooy retoucher ko quoi donc retouche bi moom comme ni ngeen ko xamee rek retouche moom c'est quelque chose boo xam ne c'est subjectif ku nekk ak sa style retouche ku nekk ak am na ñoo xam ne seen retouche ça tire vers le magenta ñeneen ñi dañuy bëgg couleur yi chaude wala couleur yi froide donc tout dépend daal de la personne donc man pour retouche bi balance des blancs bi laay njëkk utiliser mooy balance des couleurs yi léegi ma jouer ci teinte yi pour jox ko benn ton quoi et pour foncé yi mën naa utiliser toujours rouge utiliser bleu fii tuuti ton clair yi ma def opposé bi bon comme je disais rek c'est subjectif léegi ku nekk yow yaay xool style retouche bi la neex nga defee ko noonu donc c'est juste ça quoi donc léegi ma basé ko ci lumière tamisée ko wàññi ko tuuti léegi actuellement lii laay am quoi mais du ma yem foofu damay dem ci courbe yi aussi ma def ay escale mu xawee lii ma xaw ko lii tuuti mu mel ni genre style fade yooyu un peu donc c'est pas obligé toujours muy nekk escurve nii comme genre bu fekkee dafa contraste bi dafa ëpp mën nga ko yéegalaat tuuti comme fii par exemple lumière yi dafa xaw gris man dama koy yéegal tuuti rouge li ma doon def fële sànq rek en fait tout dépend ci personne bi aspect bi ñu ciy wër quoi voilà ma basé ko ci lumière tamisée tuuti léegi ma fusionné waat calque yëpp léegi cette fois-ci dama koy def convertir en objet dynamique pour mën ko tijji ci baneen bal lii quoi mu mel ni genre baneen projet alors que ci même projet bi la parce que boo tijjee fii actuellement lu ma def fële day ñëw fii nii day affiché fii ci objet dynamique bi léegi ma dem filtre caméra raw léegi ma retouché ko foofu noonu ci filtre caméra raw bi bii moom c'est comme Lightroom pour xaw ma ndax mus ngeen utiliser Lightroom benn ci Adobe collection Adobe bi la bokk comme moo nekk nii quoi mooy logiciel bii nii Adobe Lightroom boobu tamit pour retouche photo la pratiquement sama photo yi su may def shooting moom laay utiliser lu bari bu fekkee bëgg ngeen ma def ci tutoriel aussi n'hésitez pas bu fekkee boo leen ko waxee ci commentaire yi dinañ ko def aussi boo leen amee yeneen idée wu tutoriel yoo leen bëgg ñu développer ko aussi il n'y a pas de souci boo leen ko waxee après ñu xool ñu koy defee incha allah donc fii déjà toujours damay xool histogramme bi lu ci bëri moo may guider
parce que gisoo instant bi déjà image de départ bi nii la nekkoy woon mais si histogramme bi automatiquement damay gis ne image bi ndekete dafa xawoon dark trop léegi kon mën naa utiliser déjà ma defaat genre style retouche bi ma bëgg texture yi du ma ko laal clarté bi ma yokk ko tuuti bon fii moom question de choix la quoi correction du voile bi mooy di haze si yenn logiciel yu yàgg yi du ci nekk quoi comme Photoshop yu yàgg yi bokk ci bii biñ ko si dugalee yàggul noonu donc vibrance yi ma yokk ko wàññi tuuti saturation bi courbe bi moom duma ko laal détaillé tamit noonu mélangeur de couleurs yi peut-être mën naa xool magenta bleu bi laa bëgg gën a accentuer mais mën naa ko bàyyi noonu léegi si color grading bi man partie bii nag moom may gën a intéressé bii moom comme ñiy def colorista comme Magic Bullet ñi ko tàmm di utiliser wala kuy utiliser DaVinci di nga xàmmee palette yi nii quoi parce que pratiquement ñi def coloriste yi ñiy def ay étalonnage dinañ ko utiliser lu bëri ci moom intéressant na man lu ci bëri moom laay utiliser pour su may retoucher donc naa yéegal di vert orange mu xaw a orange tuuti sama couleur yi dafa xaw a bleu de trop léegi mën naa ko wàññi léegi ci fusion bi nag nga xool man ngay utiliser ok léegi ci étalonnage bi nag enfin bi comme ñiy utiliser ay teal and orange en général gars yi dinañ koy utiliser lu bari ci seen li vidéo yi ñu lañ koy defee en général mais man toujours damay bëgg image bi xaw a bañ a magenta bi bañ a ëpp trop donc bii tamit il faudra def si ndànk parce que boo ko yokkee de trop rek te mu rose de trop du coup da ngay xool rek juste milieu bi foog naa lii laa soxla woon de pour am benn style retouche boo xam ne day tànne ni instant yi boo seetloo su ma enregistré fii rek automatiquement day dem ci lii bi li ma doon liggéey fii nii fa lay dem léegi damay waxaale profité wax ci benn plugs boo xam ne dama koy utiliser lu bari benn plugin mooy EXPOSITION software bii nii 4 bi laa yoroon si boo leen fàttalikoo tutoriel yi ma njëkkoon def si retouche 4 bi laa yoroon bii récemment laa ko ut EXPOSITION 7 bi X7 bii moom dama koy utiliser lu bari si sama su may liggéey si logiciel yi parce que dafay dimbali si liggéey yu bari comme yenn effet yeeg yooyu noonu nga utiliser ko directement def ko moo gën a facile nga koy jéemali donc bi nii la mel automatiquement xaaral ma fii mën na ñëw di la def benn lii par défaut donc dama koy réinitier am image de départ bi bon bii tamit benn plug la boo xam ne depuis des années maa ngi koy utiliser day am comme ñiy def ay retouche ak yooyu intéressant na parce que man am na ay étalonnage yu bari par exemple bu fekkee comme touche bu fekkee black and white noir et blanc am na ay aspect noir et blanc yu bari du coup ay prédéfini quoi yoo xam ne da ngay ñëw rek sélectionné boo bëgg comme noir et blanc yi par exemple ay prédéfini la mais bi en couleur yi moo ma intéressé quoi donc mën naa xool aspect cinématique xool boo xam ne genre dina ma indil man li ma bëgg carrément aspect bi ma soxla comme bi par exemple j'aime bien mën naa utiliser boobu wàññi opacité bi comme fii tamit comme Photoshop rek da ngay créer ay calque aussi donc fii dama bëgg jouer ci lumière yi waaw ci incrustation yi fii bon lii laa doon wax man yi daf ma ci intéressé quoi parce que man dama koy utiliser lu bari ci sama ay retouche comme bi par exemple aspect effet bii nii daf may intéressé ci retouche yi parce que fii dama bëgg lumière bi jugee fii nii côté bii nii di ñëw voilà ay
te dama xamul ndax am na si boo xam ne voilà comme genre bi nga xam ne da nga koy mën a tourner léegi teg ko nii léegi lumière bi di tourner nag te boo ko tegee nii foog naa mooy gën a cool léegi ma zoom ko tuuti léegi lumière bi day mel ni ci lii bi fii la jógee di dugg quoi aspect boobu man daf ma ci intéressé donc c'est ça léegi mën naa ci dolli beneen calque bon fii moom finition la rek parce que lii bi moom tuto bi c'était juste pour ñu xam ni ñuy defee ay Levitation mais yeneen aspect yi ma ci def pratiquement aspect retouche la rek donc te retouche yi moom c'est subjectif ku nekk mooy xool sur retouche bi mu bëgg donc voilà quoi mu defee ko noonu donc fi ma ajouté waat beneen calque ma xool ban couleur moo may intéressé carrément parce que image dama bëgg aussi mu amaale genre effet sépia yooyu du coup lii bi moom intéressant na quoi plug bii nii donc mën naa ko jox tuuti grain fekkee dama bëgg image yu gën a am mise au point aussi mën naa utiliser mise au point boo xam ne day xaw a lii yooyu moo wàññi netteté bi ak yooyu noonu mu xaw a tane grain yi tamit parfois damay bëgg image mu am tuuti grain yi am na yu bari yu mu lay proposé donc su ma zoomé image daf lay proposé ay grain yu bari mais rendu yi parfois day yéex quoi bon mën naa ko def nii rek tuuti grain gis nga am na aussi infrarouge yi pour par exemple bu fekkee da nga bëgg image am benn aspect infrarouge comme genre dream yooyu noonu da nga ko ci mën a def mais bon loolu moom ça ne m'intéresse pas ci image yi léegi peut-être li may intéressé mooy ma créer ci genre bokeh boo xam ne dama koy teg nii nga xam ne nii laa koy tegee voilà comme nii quoi quantité bi moom bëgguma mu bëri trop bëgg mu xaw a lii rek am ko nii tuuti rek comme nii léegi su ma paree lépp ma finaliser léegi xool benn couleur boo xam ne dina ma yi pas comme couleur color focus waaye famille yeeg tuuti naa bi dina baax ok léegi ma dellu ci kaw parce que bëgg naa mu am texture aussi genre scratch yooyu noonu yu yàgg yooyu je sais pas ba xam feeñ na ci bu baax voilà comme genre yi nii mu nekk scratch quoi ma dolli ci beneen boo xam ne comme genre yi lay nekk bon c'était ça hein. Je pense que léegi su ma enregistré fii su ma neexee ma tëj ko fii nag façon calcul yoo fi mënti def lu mu bëri ci fii rek lay yem quoi côté bii rek lay nekk ci comment dirais-je sax ci objet dynamique bi léegi boo ci cliqué waatoon tamit da koy tijjiwaat loo ci bëgg a def da nga ko ciy def donc loolu mooy important donc c'était ça de lii lañ leen indiloon tey ci tuto bi Mame Mor Seye la woon et n'hésitez pas ngeen invité seeni amis ñu koo leen gis koo xam ne
jàpp ngeen ne infographie intéressé na ko wala photo wala vidéo ngeen invité ko mu abonné ngeen partagé aussi vidéo yi ngeen yaatal ko bu baax a baax Mame Mor Seye la woon na xel mi màcc